waaw asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum dunia asalaamaaleykum wëngal këpp man Djiby Wade maa leen di nuyu kenn ku si nekk ma fekk la fi nga toog ne la jàpp loxo di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu tamit les téléspectateurs de Fekh TV yéen ñi ñuy safoo di ñu topp di ñu seetaan fu ne yow mi nga xam ne wifi rek ngay yor di kar fu ne nga dugg fa di connecté wu lan pour bëgg a abonné aimer commentaire loolu day metti day difficile yow mi amul connexion bàyyil ñu lay partagé yow mi am connexion am naa lu may waaj xam naa la fekk ba sa kër jëndal la passe 2 ans bi incha allah ci kattanu yàlla waaye Sénégal nag daa am tiis bu dal suñ kaw. muy kan Papa Thione. Papa Thione kooku tey mën naa ne li mu def ci musique macha allah. tey dama koy jaale àdduna. di ko jaale Sénégal di ko jaale képp ku yor micro di way. maa ngi leen koy jaale di ko jaale tamit Wally Ballago Seck ndax tey tiis bi lépp ci kawam la. ndax tey moom la fi yàlla teg. ku nangu lu yàlla dogal soo doo sonn sa xol di jeex ceece. ci biir loolu damay nuyoo rek. nuyoo la woon rek. te mu lay jox nga dugg ci émission bi xuus après ñu ñëw ci question yi keppaaru ndaw ñi xam nga mi ngi noonu waaw ñu ngi nuyu gars yi ñuy seetaan di nuyu képp koo xamante ni yow soppay Fekh TV nga ñoo xamante ni dañuy seetaan keppaaru ndaw ñi ñu ngi leen di nuyu tamit di leen ziyaara parce que am na ñoo xam ne keppaaru ndaw ñi da leen neex dañ koy dégg parce que dañ ci gis seen bopp ndax ndaw yi ñoo ko moom nuyu nañ leen bu baax a baax di nuyu ñëpp ñuy seetaan ayca damay gàttal nuyoo bi rek ñu dem ci thème bi tey thème bi yomb na tey thème bi xale yu jigéen ñi la rek ceece yéen jigéen bokku de waaw ak ñun góor ñi mais ci biir loolu da ngay jox seen invité yu nuyoo waaw nuyoo pare ñu xuus waxtaan jongo ma ñu ngi leen nuyu salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen nuyu yéen ñëpp képp kuy suivre Fekh TV di leen ziar yéen ñëpp di jaale famille Ballago Seck képp ku sant Seck rek dëkk ci bokk ci keppaaru ñooñu rek maa ngi leen di jaale bu baax a baax waaw dina wax na tey suñu teewaay fii du yomb daal du yomb dina métti trop confrontation bi dina mel ni jàmm. salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen safoo di leen tiitaroo maa ngi jaale Wally Seck di jaale waa Ramdan waa Ballago Seck yëpp di jaale waa àdduna di ñaanal Thione Seck fee mu nekk ay ñaan rek la fa soxla waa keppaaru ndaw gi nag tey moom fii mënul yomb waaw mënul yomb ndax infidèle moom yaa ma gën a xam non tey fii dina wàcc dina mel ni ngay jaay suukar yàlla ji di taw de billaahi tey kay fii du yomb incha allah. ayca Baye Fall bi ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum àddina maa ngi nuyu képp ku toog si plateau bi di leen nuyu ak ñëpp ñu ñuy seetaan ñëw fii si émission keppaaru ndaw la waaw comme ni nga ko daan defee rek te moom du yomb waaw merci. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum waa plateau bi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax waaw yéen ñëpp toog ci plateau bi ku si nekk ñëw naa ba sa kanam ne la jàpp loxo waaw di leen siyaar bu wér waaw amaana rek xam nga lu ñuy wax maanaam ci keppaaru ndaw gi maanaam dafa nekk lu baax nekk maanaam ne loo xam ne jeunes yëpp dañ ko bëgg waaw sunu baay boobee di Tawfekh moom ko xam nga ñu koy siyaar moom it bu baax waaw nañuy ñaan maanaam lu fi jot a am yàggul dara amaana sunu papa Thione Seck waaw ñu koy ñoo ngi jaale Wally Seck xam nga ñoo ngi koy jaale bu baax moom ak njabootam yëpp xam nga ñu koy ñaanal ne fi mu jógee na ko gënal lool foofu noonu te tamit dem muy ajjana firdawsi ñu koy ñaanal na suñu borom teeroo ko ajjana firdawsi ci kattanu Serigne Saliou. amiin macha allah kàddu yi am na solo kàddu yi am na solo. kàddu yi am na solo nuyoo bi am na solo. Sénégal tey gis nañ li fi jóge yëpp. dañuy tënk rek. ñaan yàlla na fi jàmm yàgg. ndax gis nga manifestation bi tamit li fi jóge di leen wax yàlla na leen yàlla xare àjjana ñëpp di ko jaale seen waa kër yi. ak ñi ci gaañu tamit yàlla may leen ñu wér. rek jàmm bañ delluwaat seen i kër macha allah tey Cece sa thème bi moo doy waar. infidélité dafa doy waar en même temps dëkk bi tey dafa garaaw ndax man damay tiit ci xale yu mujjee ji damay tiit quoi ndax tey yàlla rek a mën a sàmm kilifa yi mënuñu sàmm tey xale yi da nga daan am sax 15 ans di xalaat sëy mais léegi da ngay dem ba ménopause doo xalaat sëy ndax lan mbaraan man damaa tiit dafa dox moo tax tey damaa bëgg ñu rumbux daje waaye li ma jaaxal mooy dafa dox ci jigéen ñi waaye léegi yéen góor ñi yéen a dàq mbaraan. waaw góor ñi ñoom dañuy mbaraan. xam nga man sama genre gi. dañu war a duñ gën a ja. waaw gis nga yaa ngi dégg. Sakho noo gisee thème bi. mbaraan gi day fay. moo xalaatuma fidèle sama àdduna.
ci mim réew xale yi fu réew mi toll xalaatuma ko mooy foo ne ñaw xalaatuma ko bu la neexee bu la neexee saaxo li saaxo foo ko dégg daanaka sax yow mi amaana yoo xamoon ne li nga wax mbaraan bi nii am na si yenn jigéen yoo xam ne liggéey nañ ko def liggéey xëy takk dàll topp maanaam mbeddum Dakar yi di wëndëng wëndëng rek di xaar kenn ku leen soxna si taxawal bañ na la ma ngoog mais déglu ma Davito fii góor bu fi yambar yambarlu buñ la jekkoo duñ la may dara jigéen ñi dañ la koy def yaa may dégg fii déglu ma rek nga naan topp daal yi fii jobu salda boobu joobeetuñ noonu de fii góor bu fi yambar dañuy jigéen ñi duñ la may dara non loolu noonu jigéen ñi léegi comme maanaam car rapide nañ ko def ne ku ñëw yéeg te loolu xama rek maanaam dafa nekk maanaam ne loo xam ne nii maanaam baaxul ñun ci suñu réew mi waaw baaxul suñu réew mi ne quoi dama naan ba àdduna di baax jigéen day nekk ci benn voie boo xam ne da lay leer ni voie bi baaxut góor jubanti ko mais léegi góor a gën a dëng ndax tey li jigéen doon def yëpp góor a ngi koy def mu wàllu infidélité wàllum lépp góor a ngi koy def yéen tey fidélité bokk seen vocabulaire bokk ci seen vocabulaire loolu yëpp foo leen ko teg. non damay ñëw sa si foofu noonu parce que daa am leen lu may souligner am na loo xamante dafa rafetul. maanaam si infidélité nit bu infidèle am na loo xamante ni si góor la gën a jekk mais jigéen pas moom xam nga am na loo xamante ni gis na jigéen moom rek moo mën a bokk kenn góor parce que yàlla loolu la nangu moom mu ñu bind sax boo seetloo ñu ngi war a rey ñu bëri kenn amu si benn boo seetloo waaw kay mu ngi noonu am na loo xamante ne see war a bàyyi xel bu baax man noonu laa gisee lu gën a rafet jigéen daal. mais ana góor ak mbaraan si moom. ana góor ak mbaraan mais man mën naa d'accord mën nga fidèle mën nga infidèle ça dépend rek si yow nga xool li nga xamante ni. wax na lu am solo ana góor ak mbaraan bu njëkk góor moo daan yëkkati xaalisam di ko jox jigéen. léegi de ñun ñoo génne suñu poste di joxe boo ko defal ñu wuti keneen. di dajale ay jigéen. côté boobu comme li nga wax rek góor ñi am na ñu baax am na ñu bon. comme jigéen am na ñu baax am na ñu bon. waaw d'accord kay xam naa loolu bu baax kii moom mooy manqué rek. yéen jigéen ñi yéen boo leen xullee yéen ba góor yéen di leen mbaraan. yéen la neex. mujjum jamono lañ nekk. mooy mujjum jamono yéen loolu seen loolu ngóore la loolu du ngóore de. sëñ bi wuy ma fii mani wuy ma fii loolu du ngóore déglu ma fii ma wax la bu baax. yow rek laay déglu jigéen bu nekkee ci voie bu dul yoon yéen a ko war a jubbanti mais léegi yéen yi jigéen daan def yéen loolu ngeen def. mais yéen. nee dégg nga li ma la wax laa la wax. nee ma naam mais yéen dégg bu baax jigéen yéen amaana yéen da ngeen di yàq na xolu góor am na si ay yenn jigéen yoo xam ne yéen a yàq yéen a dàq déception yéen bi ñuy ba tubaab bi di bind déception góor a tax mais ma fii góor ngay nekkal déglu ma fi bu baax ma wax la góor ngay nekkal am ak moom problème beneen moromu góoram nga am si déception bu mag beneen moromu góoram nekk la di la tette di la nax ba nga génn ak moom toog ak moom 6 mois mu def la déception ba gën a bon bi kee defoon yéen ñëpp a yam aywa da nga may gis nga amul déception jigéen da ngay nekk ak moom ba dara dul dara jigéen gis nga jigéen xam nga ne da ngay nekk moom ba dara dul dara un bon jour ñëw kenn jóge fële mu ne la fa ñuq dem ca kooku parce que ama yéen ngor dafa nekk ci yéen aka nekk si ñun ngor dafa nekk ci yéen aka nekk si ñun wax ngor yéen ma ne wuy ma déglu ma fii ana ngor dañ laa mës a nax quoi. mais dégg togguma la loolu nga wax ci yéen gis naa ko ci yéen góor xam nga tax yéen jigéen bu xasee bëgg rek bëgg na da lay bëgg jox la xolam am si yow confiance yaa may dégg ba dara dul dara ba yow sa situation changé da nga far am ni ko dem wuti kër. non mais attends parce que loolu noonu amaana góor bu ko def rek baaxoo. am na góor yu koy def da ngeen di nangu. non dëgg la tamit si li nga wax góor ñi dafa am ñu baax dafa am ñu bon mais tamit moom man na ma nangul ne jigéen ñi ñoom it am na si ñenn ñoo xam ne dañuy ànd ak góor ba dara dul dara. am na amaana am kenn ku jóge fële rek ñëw. waaw am kenn ku jóge fële ñëw indi alal invité ko resto ma ngoog nag dañuy topp maanaam matériel kooku noonu bu ñëwee bu ko jëndalee téléphone commencé ko toppatoo fàtte na maanaam nit ki mu nekkaloon kooku noonu maanaam te nga xam ne yorul woon kooku da koy fàtte. te amaana loolu noonu dafa nekk ci yéen ñii. mais déglu ma mais boobu day fekk yow zéewoo fa dara liggéeyoo fa dara jigéen moom bu demee balay ba di dem xooli keneen xam nga lu doon xool ci yow gisu ko fenn. ana ngor nit moom boo nee dalaa bëgg rek non ana ngor non déglu ma nit moom boo nee dalaa bëgg rek góor yàlla waroo di cuune goo xam ne nii keneen day jóge fële ñëw di nangu sa gel ci lu yomb ci lu ñàkk fayda. mais gis nga jigéen moom bu gisatul ci yow lu mu bëgg a gis rek lu mu bëgg a kii rek day daw bala fa. mais gis nga gore weesuwul nga nekk ak góor
ba dara doon ni dara yaa ngi dégg bu baax li ma lay yow wax rek laay déglu. jigéen góor bu mu fi teg ne nga ñuq rek dem seeti keneen rek am na loo ko woon moo tax. Mais yaa may dégg jigéen du bëgg day miin. man mon leen frère laa wax lu tax jigéen. Arrête de faire genre. la plupart muy dem. lu tax fu nga waxee laay ñëwee. lu tax laa jigéen da nga xam ne la plupart muy dem. mooy que ni maam xaalis su fa amul. jigéen day dem. gis nga jigéen moo mel nit koo xamante ni. mënul dund góor saa mu bañ a am dara. ak a am. léegi nii ku la ko dund ma ko mooy yow léegi yow dama nga toog ñi ñaa ngi koy dund lu neex mbëggeel du argent du matériel dégg nga génération yi neex gëmuñu dara. mani mbëggeel du argent du matériel c'est le cœur waaw. am na ay yenn kër yoo xam ne da yéen a koy yàq. waaw yéen am ko xol yoo xam ne yéen jigéen nu mu mel yéen a ko def. jigéen ne noppi me ma wax mani jigéen nu mu mel yéen a ko def. ndax yéenay fekk jigéen yéenay fekk jigéen a xol bu vierge ngeen ñëw dugg ci xam-xam loolu rek boo ci duggee rek composé na ngeen dugg ci nekk ak moom dafa sekk ak moom lu ne ci xeetu teranga mu ne mu sekk ak moom ngeen xëy war ko yéen ni war yéen déception yéen a tax tubaab bi bind ko ah yow de li ngay wax bu la nit ñi dégg li ngeen wax am na solo trop mais dëkk bi wéet gore wéetali ko gore mais c'est que jigéen ñi benn côté dëkkuñu ngor dëkkuñu gore waaye góor ñi tamit dëkkuñu ngor dëkkuñu gore da ngay fekk xale bu ndaw mu am 18 ans. nga doxaan ko ba muy waaj a mool de nga gisaat keneen. nga war ko ba ko fa. nekk ak keneen. billaay. nga xool 6 mois mu commencé màgg. commencé yeeg senior nga bëgg a demaat dabu jiwaat David loolu mënul nekk da ngeen di yem ci kenn fidèle jigéen ñi tamit yéen ngeen yem ci kenn fidèle. fidèle moom ci mim réew mënutul amati moom. xalaatuma fidèle fidélité laay dund man mii fidélité laay dund. ah moo nom xanaa waaw Amadou Ndiaye 4 ans de relation du ay foo ragaluma loolu de xam nga damaa fidèle kon ba mu jeex déglu ma fii ma wax la yow da ngaa gën a fidèle yow ba gën ñëw fidèle yow ku la xool xam ne fidèle oo yow infidélité benn Ndeye Ndoumbé Faye Ndeye Ndoumbé Faye dama bëgg a déglu ma non pareeguma 7 ans de relation kon yow pareegoo sax naan ay 4 ans yi 7 ans Cëcëmbër moom ba may jàng métier ba tey maag moom voilà xalaatuma fidèle ci mbir réew booy mool yi booy neex moom mi sax bu wàccee am da koy ñàkk moom maa la wax lii xalaatuma fidèle parce que da ngay bëgg jigéen bëgg ko nekk def ak moom di ko defal lu ne ci mim réew lu ne ñëpp teg seen bët nëboo sa relation ak moom nëboo ko dara nëboo ko kenn mu xëy war la yàq sa xol foofu fidèle dafay amati. léegi da ngay jàpp defeere rek ku ñëw nga jàpp yóbbu campénal chambre 9 noonu la demee nag nooy fidèle da nga doon amati fitu bëgg dootoo ñeme parce que ñoom ñoo lay ragaloo xalaatuma ko de man ku ma fi jàpp ci giri bi nga jëm billaahi xoola ci ñoom yërmande yow li nga wax dëgg la damay gis nga sa fas boo ko yoree da nga koy tàggat boo ko tàggatee lan moo waral. David tàggat fas weesuwul nga nekk ak jigéen ki lu mu bëgg nga nekk ceeg moom suba ba ngoon di ba sa yitte yu bëri même tuuti rek yow defal ndànk ma ñëw yow doo ma ñëw rek. ku yor sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn. yow lay njëkk a mbëkk merci. te booy gëmatuñ dara ba pare nag booy seen copine yi dañ ciy gérer seen copine yi ñoo leen ay jëlal kii mooy loolu noonu la demee nag seen copine yi ñoo lay bëgg de. booy bi yorul dara kii yorul dara mooy loolu kaay ma may la sama benn grand bu yor lenn rek lañ la dimbali ma rek ma ñëw ñu may la sa benn grand jàpp la jéem la xool nuñ la yaalee yegg sa kaw daw génn loolu kese léegi yow ki nga bëggoon moom mu toog di la xaar nga koy jàppee benn fookaay man du ma leen may dara de ko ma ci jàpp rek chambre 9 du ma la yërëm xalaatuma ko ci biir réew foo ne maanaam moom mi dund kapoo yow lay dund amaana moom fii nii tata mu toll man amoon na maanaam ay jamono man tolloon naa fa waaw damay gis nga dëgg la ne Olof Njaay nee na maanaam boo yaree sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn yow lay njëkk a mbëkk mais tamit boo yaree sa kuy ba mu màgg bu mu dem ne bu demee ba jël élan ndar la mbëkk yow nga yor yet dina xam ne kii kat su ma ko mbëkkee daf mooy dóor bu boobaa day reculer si en comprendre affaire yi maanaam noonu la demee. fu mu ñëwee laay wax ma maanaam fu mu waxee ni. waxal ba mu neex. que nu mu waxati sax. sama non dama lu mu souligné léegi li nga xamante ni. da koy xam waa. non am na loo xamante ni jigéen ku ñeme rek moom moo tax mu ñeme ku ragal rek moom moo tax. am na loo xamante ni dafa rafetul quoi jigéen nga nekk ak moom ay years wala ay at
yi nga xamante ni ngeen dund lu rafet yaa ngi dégg nga ñëw xëy un bon jour mu jég saay wax la loo xamante ni yow ñoom naan dañuy jigéen day jég saay dof ñun loolu la man moom mag sama booy sax loolu la ñuy waxtaane jigéen day jég saay rek dof maanaam comme ni ñu waxee ñu ne seen xel matul loolu dama koy faral di dégg ñu seen xel matul dañoo neex a këf kay mën ngaa nekk ak moom nii propre nga koy wax lu ne di nga xamul lu ne mais kay day ñëw fee indi ay iPhone am wala otom wala na ko sa yaay moo jënd ko kër nangam sangam. moo waxoo fi dara de. ban la fa loolu damay xuus sax si deuxième question bi. damay ñëw si deuxième question bi ñu ndax dafa dugg foofu matérialiste ci côté góor ñi gën a matérialiste dañ naan jigéen mais góor ñi dañ lay jël yóbbu la shopping changé la benn garde robe rek. nga commencé mooy waaja fàtte sa ki daan liggéey jànk. billaay. lan moo tax loolu. matérialiste. mais jigéen ñi ñoom ñoo ko wane jigéen yi isaan yi koo ne kaay mayal iPhone wallaay mu fekk si la kaay iPhone. am na ñoo xam ne iPhone fokkul seen bët. waaw loolu daa fekk. ma ne mën na nekk am na ñoo xam ne iPhone fokkul seen bët. gis nga nit bu xasee jigéen bu xasee ba bëgg na mais bu xasee ba bare bana jigéen bu wanee gannaaw munoo wax ba tey bu ma neewee yow balaa maa génn fii di nga ma doxaan nag may doxaan par force déggoo ma de waaw kay jigéen du rëbb sooy yéenay rëbb toog ay mois di rëbb mais ñun duñu rëbb di sooy mais yéen lépp rek lépp boo calculé lépp rek yéen a war a réglé. Samam daana ko wax. yéen a war a réglé. Samam daana wax benn mu ne jigéen si koñ mu ne benn jigéen si koñ bi nga xamante ne baaxul moom 10 bandi moo ko gën 10 bandi moo gën benn jigéen si koñ bu baaxul si koñ parce que jigéen gis nga jigéen moo mën a ñàkk loo fayda góor moo mën a ñàkk fayda góor maanaam moo nga gis ne kii dafa ñàkk fayda topp na kii di ko ñàkkul fayda xam nga lu ma wax mais man daal jigéen lu ma mën a wax jigéen dafa mën a góor buñ fi ñàkkuloo fayda yaa ko def góor buñ ñàkkuloo fayda fii yow la neex billaahi fii góor war nga am nit moom sa dignité bu wàccee moom amatoo dara yaa ngi mala yi yéen a yem nit moom góor ak noo munti mel ak sa gel nu mu munti demee respect dafa war a dox waroo nu mu munti demee mun nga kaf di ree di ñëw di def lépp mais ñii dañoo jubadi moo tax man xalaatuma fi del ci àddina billaahi parce que non mais matérialiste bi lan la yéen góor gi. noonu la demee nag fa laa jëm am 12 am yëre yu bees 5 killing chaque jour. moo jaaxal ñëpp. non loolu mooy baax mi nag góor da ngay bëgg sa bopp di def lu neex nga dem xëy liggéey. mais boo xëyul liggéey nooy def ba am loolu gel bi fi ñàkk fayda gis góor bëgg ko jox ko sa xol di ko defal lu ne yow sa gel day ñëw di la defal dara ngay bañ di daw génn non jamais da ngay wax nii rek caméra yi tiim la nii rek mais xam nañ lépp billaahi boo ko bañee sa morom la ñuy dem defal ko. man bañu ma nga nekk góor yaa ngi dégg lu mu am defal la boo amee defal ko mooy day équilibré rek. maanaam gis nga loolu noonu nga wax dëgg la. waaw maanaam loolu noonu nga wax dëgg la liberté de l'amour. góor dafa war di defaral jigéen maanaam loolu noonu moom mooy tax maanaam nit ku jigéen kooku noonu du ko gaaw a ñaax. bon ba pare da yow góor toog na defalul dara jigéen te ñàkk ko yow xanaa dañ laa kii trompé wala yow lan la. yow sa xol neexul de. non déglu ma rek. de instant bi yow li may wax mënoo ko sax dégg man li may wax nii ñi koy. xam nga tax parce que li ngay wax ni jigéen da nga ko war di ko defal. yaa ngi dégg ñun jigéen baaxoo nañ bu ñu jotee ak yéen yow nga xam ne defaloo ma dara mosoo ma defal dara. aw ma tubéy bu baax aw ma téléphone bu baax aw ma daal bu baax ñun baaxoo nañ noonu ñun. moo tax boo ñu yoree dañ ñoo war a defal. di leen teral. kon ndax ñu fàttali ñun boo ñu defalee sax dañ naan la mosoo ma defal dara ñoo suñu baax la. mais Cece fii nii jigéen da nga koy jàpp di ko defal mu dem ci copine bi sama dof bi ñun xam nañ lépp nu mu demee fii temps bi yaa ma gën a xam fu mu toog naan sama dof bi sama yambar bi ma jàpp temps yi mooy loolu wérul lu ne laay am ci moom booy daal dund bu métti bi lañ bëgg yaa ma gën a xam di leen teg lu métti buñ bañee ngay mooy loolu duñu ripat duñu def dara naan yii ku ma yor temps yi ñemewu ma ko sama mais boo fi nekkee di yambar lu fii la xari jaar lu ñu wax nga leem-leemal dañ lay toog naan sama dof bi temps yii jekku naa ko maa ngi zonzé fekk demeewul noonu yaa ma gën a xam ku baax non man xoola na dañ maa war warati ma moo tax mënu ma leen may dara mooy yow foo ne fii de yaa def lu tax ñu war on noonu de jë na ku góor fii nii laa góor bu fi ñàkk fayda bañ lay woowee sama dof bi lii laa sama dof bi lee ne bu yàggee na danaan sama dof bi man maa ngi koy dëggate parce que ne nee ma naam lu mu soxla yow lay woo kar baby allo crédit
chaque guddi nga dugal crédit. ku bëgg doon dof. non may ma ne boo bëggee te dofoo daa fekk sa mbëggeel dëgguwul ku bëgg dof ma déglu. waaw ku bëgg dof laa la mais wax. nit ku bëgg dof mais maanaam kooku. maanaam bëggu kon la bëggee. mais gis nga bëgg daa am noo ciy demee. bëgg maanaam boo ñëwee salaamaaleykum maaleykum salaam rek nga ñëw rek engagé wu. non non. da ngay ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam nga ne pat di liir sa. maanaam terrain ne boo si duggee doo ñëw rek topp bal bi di daw. da ngay liir sa da ngay xool maanaam. kii nii maanaam ban réaction yow la ñëwee. bu ko defee nag lu mu indi. amaana du la bett da nga naan lii pare woon naa ko. lan moo tax yéen ngeen bëgg sëfa bëgg iPhone 11 sañ sa bu génn ngeen sañ bëgg lu baax te da ngeen di jàng. bëgg lu baax. man moom am na lu neex ba ma ñaan góor. yàllaa ma tiim foofu noonu. am na lu neex. moom mu ngi ba wax ma ne sama copain convaincre lii laa bëgg xalaatuma ko man benn philosophie laay doxee tey may génn ak diw ñu nekk yaa ngi dégg doy de Amadou Ndiaye ok may génn ak Amadou Ndiaye ñu nekk nii lu tax suñu diggante di jeex yàlla moo koy tudd mais yaa may def lu tax ma bala su ma la jàppee jàpp naa la mais bu ma la bawee rek banaa la nit yaay def lu tax ma bala comprendre nga nit daal mooy def lu tax ñu bala man moom bu ma la xasee ba ba banaa la comprendre nga waaw mi ngi noonu nag bu ma la xasee ba ba banaa la mais ay ñaan yéen nii du ma ko def. ndax man boobu comme moom fi muy waxee. déglu ma yow ba ma daaneel loo gis tolluwaay la. déglu ma moom fi muy wax nii. déglu ma ba ma daaneel toll nañ fa. mais gis nga mbëggeel moom mi di wax sax xamu ko. xamuma ko. gis nga mbëggeel dafa nekk lu yaatu. la ki dafa comprendre rek. mbëggeel dafa. xamoo mbëggeel. mbëggeel lu mu wax. sama carton bi nag daa maqus bu ci nekk ku ko gagné 500000 yow dafa na njóo bi gagné woo yow li ma lay jàngal foo ko fàtte la moo nekk si boîte bi. jox ko moom mi njëkk a toog mu xool mu wax. kee yor micro jox ko micro bi. boîte bii nii. boîte bi dafa mel ni këriñ si nekk de. lii est-ce que du mic. lii ba keppaar ndaw ji commencé ba léegi kenn ka fi mës a gagné jibi la tudd. waaw moo ci gagné 500000. waaw sama toomaan. nee naa dañoo xaw a nduroo sax. sama si yàlla yéex nga de. waxal rek neel képp. ndax yàgg yow ku la gis xam ne képp katu jigéen nga. xam nga jaay Baye Fall kii. xamee naa ko de. yow loo gisagul xamee ko. am firnde. tetu chargeur. ci ginnaaw loolu dañuy xuusal émission bi demaat ba ci kanam ma door leen wax lu nekk fii. man gisuma ko sax. mais xam naa li ci nekk mais du ma leen ko wax. Cece dañuy bàyyi ba ci kanam rek. ma wax leen ko. léegi dañuy waxtaanaat. débat waat. ndax tey Sénégal. ñun ay góor lañ. ay gentleman lañ. dëgg la ay temps suñ papa yi dañ daan gis jigéen defar ko. ba mu teg ko ci siraatal mustaxim. mais pas di yàq jigéen. jigéen xelam dafa sëgg ni weenam sëggee. góor moo la mën a defar. man nag sama genre gi tey dañ ñoo baaxoo loo xam ne dafa ñaaw ay doxaankat ndax dañ lay gis ni nga mel. pour yéen rek baaxoo leen. non man ba tey dama koy accepté man garaawul man baaxuma. mais man nag damaa bëgg ki ma nekkal. parce que alxuraan dama ko bëgg du ma wax nag ay tur quoi. kon neex na damaa bëgg madame Wade. madame Wade dama kaa bëgg na xam nga ma bëgg ko. ñi ma bàyyi. man ñi ma bàyyi rek a tax man may bëgg jigéen. ndeysaan bu ma nekkee ak yow carrément damay xam ni carrément yow mi ku la xool xam ni madame Wade nga jibi nga nekk. waaw non du ma tiit xam nga lu tax du ma tiit. xam nga lu tax du ma tiit man gentleman la. ñëw jàpp naa ni bi ma amee ay 2 ans laa commencé doxaan. waañ yokk ko yokkal. non bàyyi ko 2 ans nañ waxtaan da nga yokk. 2 ans. xam nga ko mën a moo da la jox ay cours moo ko bëgg joxuma ay cours da ngeen di déglu loolu mën naa nekk wala mënul nekk. 2 ans maa ngi doxaan xale bu ma juddoo ndóol. yokkal âge bi. mën na nekk 2 ans soo koy Fekh TV ñoo lay seetaan yokk ko. waaw léegi baax na léegi man léegi foofu baax na léegi dama leen di cax. cax bu yomb
ku gumba muuma noo koy waxee sa maam deena. gumba noo koy waxee sa maam deena. ku gumba muuma. ku gumba muuma. noo koy waxee sa maam mënul a gis mënul wax noo koy waxee sa maam deena. xanaa nga ne ko sa maam deena ndax muuma kay yaa ngi dégg. non tëx mënu dégg. ku gumba muuma noo koy waxee sa am na muuma yi dégg waxal bu baax sa question. ku gumba muuma da ngay dox doxinu maam. attends dafa gumba muuma tëx wala ñett la wala ñaar gumba ak muuma da ngay téye maanaam comme genre bant kaan mu ñëw ay waa dégg ma ma yàqal xoola kaan ngay téye ñëw ba si moom na ko naan ko nii rong bu yàggee na xam ne lii kat maanaam kaanu maam la maanaam kaanu paa daa xam ne kaanu paa paa yee koy yor léegi nag moom xamoon na nag boobaa du nekkee maanaam nante ne dina aj ne maamam deena wala dafa am ful moo ne mu doo daanu moom. ku gumba muuma noo koy waxee sa maam deena. ku guma moom xam nga moom du gis te ku muuma tamit du dégg foofu nag man te man ñaari man lu ñu ma jàngal si lu ñu ma yar ñu ne ma wax ñaari façon la wax geste la ak wax bi nga xamante ni nit ki da ngay dégg te kooku boo defee geste koo la gisul kay mais tey Sénégal xam ngeen ni yéen xol day gis. yéen ci thème bi ñu nekk nii mënoo leen xam xol day gis. kon yow xamoo ku gumba muuma noo koy waxee sa maam deena kon man tey enveloppe bi ma yor xam naa suñ kër laa koy yóbbu rek. noo ma ci sedd. non du ma ci sedd kenn ndax ku gumba muuma yéen ba léegi mënoo leen xam noo koy waxee sa maam deena baax na nañu wéyal émission bi rek. waaw bu fekkee da nga am beneen question boo dugal nga dugal ko ñu tàggatoo rek. non question bi ba tey mooy infidèle bi la ñuy waxtaana rek ak xale jigéen yi nga xamante ni dañuy gis nit mu am alal lool ñu ne xaaral ma dugg ca wala sa xarit dugal la ca te fekk na am na koo bëggoon koo xam ne benn tubay la am. benn yëre la am loolu tamit nañ ci wax bëri na ci dëkk bi ak xale góor yi nga xamante ni dañuy entraîné ba ne génn. si ceene gis samay moromu yaay yu am xaalis ñu dugg ca. day am dara nekk si loolu faju la rek affaire yi moom saa yi bon non mais loolu dara nekk ci faju la rek comme sa bopp di metti nga dugg si pharmacie jënd paracetamol rek naan bu jeexee jeex na non mère bee faju foofu mère bee faju mère bi moom loolu moom jikko njàppaan la rek moom day dellu mère yow moom day dellu xale ngay dellu màgget rek changé bu sa sidditu tànk yi di dagg doo ko yëg mais loolu dara nekku si ma ne loolu de bu sa na sidditu tànk yi naan tell wallaahi doo ko yëg sa amateur day dem ba benn est maanaam rek yow loo gis ci àdduna dañ koy préparé yow da ngay yaakaar ne lamb ji arbitre naan fii rek nga song non xoola loo préparé combat di nga léew doo ñëw ñu dóor la nga kaawoo mais doo ñëw rek këpp da ngay tartari non moom lu mu wax dëgg la parce que xale warul bàkku si keppaaru mag gis naa ma loxoom xale day def fi xale mag def fi mag man foofu laa jaare parce que foofu noonu foofu demee di nga jommi de man loolu laa gis maa xam ne nekk xale bu ndaw toll sa digg avenir gis sa moromu yaay ne da ngay combat ak moom loolu de déli la loolu déli la non loolu moom c'est pas normal. bëy ak bëy ànd. waaw dërëm ak dërëm. waaw loolu la ñu ànd. moroom mi bëyam. waaw ànd la moom rek ànd ak dëxin fa laa jëmoon sax. suñu naan waykat yi sax maanaam Youssou Ndour sax da kaa woon ndeysaan na suñ papa jooju. ànd ak moroom mi bëyam. tuule ànd ak dëxin. bu ànd nag moroom mi bëyam. bu tuule ànd ak cere. yow kii wax jooju yaa ko moom bëy ànd ak moroom bëyam ànd ak cere ci biir loolu émission bi neex na trop dañoo nekk si jeexal ba tey dama lay ban message ngay lancé si. non jeune moom ban message laa doon lancé ñu gën a góorgóorlu xoolaat seen avenir temps bi moom dafa toj dem liggéeyi dóor waar wàcc am loo def sa poche jox maire bi bu dee juróom na nga jox maire bi ñaar dërëm jox père bi ñaar dërëm yi nga géré yaa ma gën a xam doo ko def xëy dem waar yi moo dàq loo gis ci laaj surtout ngor ñu wàññi faami tuuti mais moom mën maa wàññi faami mooy loolu maanaam
dañoo bëri mënuñoo jeex kay. day tax ma gën a am jom. bu ko sama maam waxoon rek góor ñi dañoo jeex ci kanam fee rek. waaw maa ngi tàggatoo maa ngi kontaan ci waa Fekh TV di leen ñaanal télé bi jëm sa kaw ca kanam rek. barke Serigne Saliou di nuyu ñëpp rek nañ bu baax a baax dañuy ñaan taw feex rek dem ca kanam. incha allah incha allah. ay ca bu ko bëgg waxal ca kaw ñëpp dégg. message bi may lancé mooy jigéen yi mën a jàng infidèle góor ñi rek la waaw yàlla dafa ne góor am na droit takk 4 femmes mais jaarale leen ko ci yoon rek nga war a bañ a dëng yoon daal bañu ñu wujje wërsëg la mais na jaar yoon lépp loo gis rek ci xale nga koy tàmbalee waaye dem ba am jabar moom di wër di kii yàlla boo indi doom teg baaxut waaw waaw mi ngi noonu di nuyu nag képp ku fidèle waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax émission bi kontaan naa trop leen neexoon tamit aussi ngeen xool ñeneen mais defoo leen ko da ngeen xool jeunes yi di waxtaan ak ñoom di ñu yokk expérience de vie daal waaw kontaan naa si ñëpp di nuyu sama yaay di nuyu ñëpp di nuyu Amadou Ndiaye di la wax I love you. ay waay bëggeelu end bëggeelu Méridien lay dund bëggeelu end. bon message ngay lancé ak sa mot de la fin sama copain. man li may lancé si sama mbokku góor si ñu gën a góorgóorlu nga xam ne jigéen ñi dañ bari amul la mën a góor jëru ñuy daw ba daanu xoolal boo demee ba am xam-xam la ma si toog loo bëgg am man sama man loolu ma doon wax sama yaay aussi waaw parce que adduna dafa nekk rek day waar surtout moment yi ñu toog nii il faut que ñu xool fi ñu teg si tànk bu baax a baax waaw jàppale maire bu mu wax defal ko waaw de veille si moom waaw léegi nag laa am lu may wax mooy sama mbokku jigéen ñi ñoom tamit ñu bàyyi xel parce que àdduna boo gisee après say nekkee koy mujj même mooy dem bay tàggu toog sax ak parce que loolu ay mujjee dara jaru ko jéegool nag si kàddu yi fi jël parce que ñun ñooy kàddu parce que dañuy jëf dañuy kese la waaw tamit du ñu waa Fekh TV ñun ñooy dalal fi waaw c'est la première fois nag moo tax ñu xam nga rek macha allah rafet dañuy góorgóorlu dañuy jéem a ca joxal Baye Fall bi mu nuyoo Baye Fall bi. xanaa rek xaw tarkindaa la tarkindaa tarkindaa foofu tarkindaa foofu tey tarkindaa laa jëm amaana xamoo li may lancé maanaam sama mbokk góor yàlla yi amaana boo xoolee rek sax yaa ngi ci toog naa ma tarkindaa loolu nag day nekk lu war a dem daal waaw boobu amaana dama sikka moo ne tarkindaa mooy maanaam nit maanaam tuddul bàyyi da koo xam ne ni du mës a bàyyi waaw boo xam ne ni day dem ba jeex wéetee sax nekkee du bàyyi beneen bi moo ci la turki ndaam maanaam mooy maanaam da koo xam ne ni maanaam ñu koy gaaw a découragé maanaam da koy yóotul lenn li dem ba di ko waaj a jot rek baax turki ndaam man nag man amaana tarkindaa laa. fii man xam naa ci dara. macha allah amaana moom man. moom tarkindaa nga. daanaka école laa ne woon. doon def turbulent. di rajaxe école bi ñu naan kii ku mu mujj dafa di dawal sareet. waaw mais nag loolu lépp maanaam. jaar ba tey nga yor sa atelier boobu moom nekk xale bu am jom. waaw maa ngi sant suñu borom. diplomatique. menuisier aluminium doo teg lal ak mois. lépp lay doon en même temps damay élever samay nag. lépp lay doon nag yu ngand lay jaay. macha allah macha allah. waaw maa ngi siyaar nag waa plateau yi bu baax a baax. xam nga nag leen wax amaana nii yombul. dajale ay jeunes teg ci ay jeunes yu bëgg yu waaw ay jeunes yu am talentueux. talentueux kooku moom mooy seet. waaw. macha allah réew mi jaar na yoon jaar na yoon. kontaan nañu siyaar bu wér ñu nekk si caméra bi taxaw nañ ko sonn. loolu la seen liggéey góorgóorlu leen. waaw yàgg day baax. waaw yàlla moom mënul tëj bunt. tëj fenêtre wàccee rido il faut mu am benn bu mu si yëkkati. ñoom macha kontaan nañ ci yow David kontaan nañ lay cece kontaan naa ci émission bi trop kontaan naa di nuyu sama invité yi di wax ni kontaan naa ci boo leen jógee ci lii ngeen gën a góorgóorlu ngeen gën a delloo ci seen xel si yàlla ndax xaalis day tax alal fajul dee gàcce rek lay faj yéen ñi nga xam ni yéenay jeune wala jigéen ngay góor liggéeyal nga faytin
booy jàng nga jàng booy liggéey nga liggéey ndax liggéey bu ne am na fi yéen jigéen ñi mën ngeen def formation bu ne am na ci bu leen yaakaar ci góor ku yaakaar ci moom mu am lu mu yaakaar ci yow boo yaakaar ci moom rek am na lu mu yaakaar ci yow boo yaakaar yi ci nit 11 moom yaakaar na ci yow dara boo yaakaar yi ci nit sëba yaakaar na ci yow dara am na rokki mu rokki la ñuy def de jox ma jox la rokki mi rokkaani ci loolu laay jaaree tëj rek nuyu àdduna nuyu Sénégal nuyu waat ñëpp di leen jaajëfal di leen wax keppaaru ndaw ñi chaque jour rek lii lañ indi ay thèmes yoo xam ne day yee ndaw ndax daa am ñoo xam ne dañoo réer faaw ñu te man Djiby Wade ak Cece mi rek pare nañ pour gindi leen di nuyu samay cameraman madame Ba loo cadréwul baaxul neuf du ma la nuyu maman tey góorgóorlu nga jàpp nga ci yàlla Sophia xale bu fidèle bi macha allah Marème yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla jàmmal balaa weer bi di ñëw yàlla na leen yàlla may jëkkër ju mel ni man yàlla na leen ko yàlla may bu mel ni Djiby di nuyu sama waa koñ waa Karaf surtout Karaf waa Baye Fall yi di nuyu sama papa bu baax Baye Cheikh Wade nu ma mel moom di nuyu tamit sama yaay bi ma Fatou Kouri di la wax maman ñaanal ñu bu baax ñun ay ndaw lañ dañuy liggéey ñaanalal waa Fekh TV dama bëgg nga ñaanal leen ku ci mel ni 9 ak 6 ñaan ñooñu dañoo soxla ñaan ndax instant yi wax ji bëri na trop yàlla nañu yàlla guddal suñu fan may ñu jàmm waa daan mbay borom mbaaw yàlla na la yàlla jàmmal sama xarit nga ba nga jàppee ba léegi bàyyi woon sama xarit yi des yéen dama leen di defal benn émission boo xam ne spécial wax sa nit la bu max leen ko mu bu max leen ko bu jeex jërëjëf Cece ñu du ma waxaat voilà Djiby li muy door ma ne damay gërëm ki ma sañsee la muy Ndiaye Thief Ndiaye frère kooku lu mu jaayul rek baaxul mooy patron sama doom sama émission tey kenn doog laa xamee muy Adji Saliou taaliba Serigne Saliou boobu nga xam ne dafa ñàkk kiñaan kenn du moom gën riis ñàkk kiñaan bu baax yaatu yamale ñëpp di boppam am leen jàmm bu mbëri doole waaw Sam lii dañu xoolal moo ci nekk génnee ngeen mën a wax am na këriñ ana këriñ ga ma la laa waxoon sax képp wala nekk yow kii daal ba xaw ba saasal xaw ma la macha allah gumba muuma noo koy waxee sa maam dee na après ci kii bi ngeen commentaire yi maa leen koy posé dégg ngeen man Djiby doomu banlieue